أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيدهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla waaye dellusi nañ ci mbaaxu yàllaat fas yéene àndaat ak yéen ci Laxdari bi ñuy ànde semaine bu nekk tey jii mooy nekk sunu ñaar fukkeelu daje ak juróom-ñaar ñu war a dooret ci ñaar fukkeelu xët ak ñett maanaam 27e leçon la tey waaye 23e page la itam ñi ngi woon ci wàllu làpp waaw ba tey làpp googu mbokk yi génnuñu ko tey nag mu soppi waxin dugg ci leneen dafa nekkoon ci wàllu règle di baaxu jigéen léegi nag génn na ca waaye la muy dugg du ko sori ndax moog règle ñoo yem waaw moog deret règle sorewuñu ndax moom lañ tuddee dereti wësin waaw ñenn ñi naan gësin an nifaas gësin wala ñu ne wësin boroom Laxdari nee na faslun lii bunt la buy teqale wax ak moroom ma fi nifaasi ci gësin waaw wala ñu ni ci wësin ñu ko xame ki nga xam ne yàlla dogal na moo am doom man naa am deret juy génne ca moom deret joojuy génne ci moom nag mel ni dereti règle day am ci moom ay fan soog a arrêté bu amee ci moom ay fan nag noonee mu doon def ba mu gisee baaxam noona lay def fii itam ñoo bokk àtte moo tax muy wax ne wan nifaasu wasin kal xaydi waaw comme mbërëg mooy règle comme règle rek fii man'ihi ci ay tereem kal xayd naka mbërëg waaw man ngeen jàng naka mbërëg mooy mel na ni règle ñoo bokk benn àtte fii man'ihi ci ay tereem mboolem lum la waxoon nii la tere nañ ko ku yor règle ki wasin tere nañ ko te wax na ko ci bind bi paase lu mel ni julli mel ni woor lu mel ni dugg jàkka ak ci aju ne laal kaamil waaw waaye nag ñu bokk àtte ba tey ca fay koor ga bàyyi julli ga moo tax mu ni woon nifaas wasin kal xayd naka mbërëg mooy comme règle rek fii man'ihi ci ay tereem moom nag wa aktharuhu li ca gën a bari ci wasin nit ki bu amee doom deret jooju di génn ci moom li ëpp ci ay fan muy nekk ci moom surtout na yow man juróom-benn fukki fan lay doon juróom-benn fukki fan ñaari weer lay doon ñaari weer kon nit ki bu amee doom deret di génne ci moom deret joojuy génn ci moom mën naa def ci moom lu mat ñaari weer waaw ñaari weer kon amul ay fan yuñ koy àpp naan ñeent fukki fan ak fukki fan ak juróom ak déedéet mën naa dem ci moom daal ba am ñaari weer te du arrêté waaw waaye nag fa itam qatan dafa ni li ci gën a bari moom ñaari weer la waxagul nag li ci gën a néew loola lay wax ba tax mu ni fa itam qatan bu daggee nag addam mu deretam jooju qablaha la njëkk juróom benn fukki fan yi di man maanaam la njëkk muy am ñaari fan wala la njëkk muy am dafa commencé ci moom am ay fan rek àggagul ci weer wala àggagul ci fukki fan sax yàlla dogal mu arrêté bu boobaa nag ixtasalat dañuy def li ñu tuddee xaddam taqdim jël ñaari baat firi baat ya ca kanam dañuy jël walaw fi yawmil wiladati daal di firi
daal ni fa isan qataa bu daggee addamu deret ja qablaha la njëkk ñaari weer yi di mat bu boobaa ixtasalat waaw ndaw si na dem sangu ji wa sallat te mu julli ji léegi liñ ko tere woon yépp mën na koo def ñu ni mu ne walaw fi yawmil wilaadati gis nga donte ji bisu njureel ba la donte bés bi mu amee doom la waaw ci dafa am doom ci suba gi ngoon jot deretam arrêté na dem sangu ji na julli ji na def loo mboolem luñ ko tere woon rek mën na koo def moo tax mu wax ne faysan qataa bu daggee adam mu deret ja xablaha la njëkk ñaari weer yi di mat nga jël ñaari baat ni ixtasalat na sangu ji wa sallate mu julli ji waaw ñaari baat yi nga jëlloon nga firi ko ne sangu ji te julli ji mu def lépp luñ ko tere woon waaw mën na koo def mu ni loolu nag dana ko def walaw fi yawmil wilaadati donte ci bisu njureel bi la donte bis bi mu amee doom ci la lii ameet na dem sangu ji